bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim bu dee laaj bi mbokk mi di leerluwaat mbokk mi ko tontu woon mooy Sëriñ Maxtaar Silla ndi ku baax ku am pësteef koo xam ne tamit ku mën a gëstu xam-xam te mu ñor ko nii mu tontoo nag ak maandu rek la ndax nit moom bu ñu la laajee loo xamut loo miinut man nga ne lii de xaw ma ko jëru nga di ca guddal moo tax mu tontoo noona nee na moom loola xamu ko te jaaxal na ko bu dee laaj bi mbokk mi laajoon ba sëñ Maxtaar doon ci tontu mbokk mi danoon daa dégg ñu ne bàyyi fen moo gën jàng alquran maandu tamit moo gën koor li ñu njëkk a xam la rek mooy sëñ Tuubaa ci boppam moo ne wa tarkuna al kadib yaa ixwaani afdalu min tilawati alqur'ani wa tarkuna alkadiba yaa ixwaani afdalu min tilawati alqur'ani loolu waxi sëñ Tuubaa la maanaam bàyyi fen moo gën jàng alqur'an ni ko mbokk mi leera tamit ñu ne maandu moo gën woor néewuñ sax nag moo gën ramadan néewuñ moo gën ramadan dañ ne moo gën koor loolu nees koy déggee niñ koy déggee mooy di jàng alxuraan ba noppi yoro jikko ju ñaaw te bokk na ca fen nga ne yonent bi nee na yu jaanibul imaan maanaam fen day dàqonte ngëm képp koo xam ne ngeen jéggi ñu baat bi ab fenkat la muy kazzab la nga ne day dëkke fen kooka yonent bi nee na amut ngëm yàlla moo tax mu ne ab jullit mën naa njaalo mën naa def nangam ñu ne kon waaye mu ne waaye ab jullit du fen ndax alkadib yu jaanibul iman day dàqonte ngëm yàlla nga saa borom ci téere bi nee na innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillah ñii fen dafa mel dañoo gëmut yàlla gëmuñu kéemtaan nag yàlla gëmuñu aaya yàlla fen dafa nekk lu garaaw lool boo ko ci kabair yu mag yi léegi nag di jàng alquran ba noppi di ko def moom fen moom yi nekk ab fenkat ñu jekk ñu ci kàddu gi loola moom bàyyi woon jàng alquran te am ak defaru ba doo fen loolu moo gën ci kooka waaw maanaam alquran moom day defar nit alquran ku koy jàng dalaa war a defar aleykum salaam léegi nag nit ki di jàng alquran ba noppi wëlbati ko di yor jikko yu ñaaw di wax lu dul dëgg loola li muy tekk mooy njàng ma baaxut kon kooku am njàngam noonee muy jàng alquran du njàng mu baax njàng moomee nag mu bàyyi woon njàng ma te defaru ay yor jikko ju rafet ba bàyyi fen kooku loolu moo gën ci moom loolu la wax ji tekki waaye jàng alquran bu jaar yoon boo amel tuyaaba loolu moom amul dara lu ko gën ndax wala dikrullahi akbar te dikrullahi alquran moo ca jiitu inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam alquran yàlla nee na dalay ñodde jëmale ci yoon wa gën a jub léegi nag ki muy ñodde jëme ko ci yoon wa gën a jub mooy ka koy jàng ma jaar yoon kooku moom loolu moo gën lépp te kooka du yor jikko ju ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee naat rubba qaari il quran wal quranu yal'anu bari na kuy jàng alquran fekk alquran da nga koy rëbb xam nga kooku kon bàyyi woon njàng ma te defaru moo gën ci moom kon li ñu la bëgg wax rek mooy defar say jikko ba bàyyi fen yor jikko ju rafet ak doon te jàngu alquran loolu moo gën ngay jàng alquran ba noppi yor mboolem jikko yu ñaawit te fen moo nekk ca bopp ba yal nañ ci yàlla musal naka buñ nee koor it néewuñ sax weeru koor dañ ne maandu moo gën weeru koor noo koy dégge mooy di woor ba noppi di jëw di dugg lu si yoon nekkut di xas ci gor yi nekk ci kii bi nekk ci deri jàmbur yi kooko wóorut yonente bi sallallahu alayhi wasallam id rubba sa'imin ma'a al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaaha ni ko sëñ Tuubaa waxee sëñ Tuubaa da ko way rek waaye waxi yonente bi la sallallahu alayhi wasallam nee na ki woor ba noppi mënta tëj gémmiñam nekk ci deri jàmbur yi nee na kooka day xiifal wóorut léegi nag xiifal boobu nag maanu moo ko gën maanaam xiifal koo xam ne dafa bàyyi lekk bàyyi naan waaye nag mi ngi ci dere jàmbur yi mi ngi commenter ci yëf jàmbur lu ne mu wax ko te loola dara leeru ko ca kooku moom wóorut amul toyaa bay koor gu bon googi nag la wax koor gu bon googi nga xam ne du woor amul benn toyaa ba bàkkaar la jële koor googi day bu ko bàyyi woon te maandu ga moo gën ca moom donte nag bu fekkee xam nga néewuñu weeru koor bu dee weeru koor nag ndigal li mooy far force da nga koy woor yaa xam maandu wala maandu woo moom yaa xam faaw moom da nga koy dañ la ko gàll
nga waaye doo dégg maanaam nekkul ne nit ki dañ naan la léegi de yow maandoo rek te bàyyi weeru koor déedéet maanaam boo maandoo kooka woor moo gën ci yow maanaam boole maandu ak woor waaye nag di woor kooru ngàtt ga ba noppi yow ci misaal ñu ne bis bi daa baax a woor ngay sonn di ko woor te yow maanaam maandu woo boo woor rek yaa ngi nekk ci jëw dere jàmbur yi nga bàyyi woon koor ga te dem jéem a jub jéem a fexe ba nu sa làmmiñ ñonge fexe nu sa làmmiñ di teg ko ci dere gor yi kooku moo gën ci moom amaa bu dee weeru koor nag moom par force nit ki da koy woor man duñu wax ne nit ki na def nii te bàyyi weeru koor déedéet weeru koor faaw da koy kii julli xam nga julli day inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli day defar nit ki ak donte nit ki dafa sàggan ba defaru ci julli du tee moom dana julli moom dana julli wa ni ko sariya santaane kon wax ji noonu rek nga koy déggee jekki-jekki rek di woor naan ñu ne looy def nga ne man kat damay woor kooru ngàtt nga rek ngir jaamoo ko yàlla te yow say jikko baaxut boo wooree doo woor ni ñu war a woore nga bàyyi woon koor ga de te defar sa jikko moo gën di jàng alxuraan ba noppi yor ay jikko ju ñaaw di fen kooko day njàng ma daa baaxut njàng mu baaxut nag njàng alxuraan mu baaxut moo xam ne mën naa am sa alxuraan di la rëbb ngir njàng mu baaxut njàng moomee day bàyyi woon ndegam baaxut bàyyi woon ko ta bàyyi wax lu du dëgg moo gën di woor koor goo xam ne baaxut lu tax baaxut mooy koor gi kat xiifal dong la amul njariñ ci yow ndax ni ñu war a wóoree noona bàyyi koor googee te dem defar sa jikko ta maandu kooku de moo ëpp tuyaaba loolu rek la. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw bu dee place boo xam ne ay jirim ñoo ko moom na liñ la ci njëkk a dénk rek mooy nga bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne alal jirim moom lu garaaw la alal jirim nga bàyyi ci xel bu baax comme sa mag daa faatu ñu jox la place bi te ay doomam ñoo ko moom loo ci mën ci sàmm ko ak wattandiku ci nga ne benn dërëm boo xam ne di nga ko ci jël te fekkut ne nga saytu ko ba mu leer naññi nga bàyyi ko xel ndax alal jirim dafa doy waar lool moom alal jirim nit ku ko lekk du xaar ak yow yowmal xiyaam fii ci adduna lay tàmbale def ay résultat am yàlla nañ ci yàlla musal suñ borom subhanahu wa taala nee na inna alladina yaakuluuna amwaala alyataame zulman nee na innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira yàlla nañ ci yàlla musal nee na kuy lekk alal jirim mook kuy tibb sawara di lekk ñooyam kon loolu garaaw la loolu moom dénk la rek ak ngir gën a soññee man naam sax fekk na yaa ngi koy def li ci des ni ngi ciy génnee asaka mooy saa yoo maanaam dañuy xool gan anam nga yore bitig bi est-ce que dañoo régler bitig bi ba xam nim toll yow ngay commerce bëgg lu ci yokk wala boog yow commerce bi xale yi ngeen commerce parce que loolu faaw mu leer ma ne kon day mel ne xale yi dañ laa jël nga di leen nga yoral leen seen bitig loolu nag faaw war naa leer ndax da nga leen ko yoral mel ne dañ la koo jaay yow nga di ko jéem a développé wala boog bitig bi xale yee ko moom day ngaan mel ne yow kuñ jël nga ngay liggéey moo xam da ngay fayee ko ci bénéfice bi moo xam donte loolu borom xam-xam dañ koy tere waaye moo xam da ngay fayee ko ci bénéfice bi wala moo xam ñoom dañ lay fay par weer ñaari pa am na ci ak lu ci mën a am nag paras moom faaw mu génne asaka moom bàyyil xel loolu ndax xale yooyu teew dañoo war a génne asaka place bi moom daa war a génne asaka même bu fekkee yow sa jëmmi bopp amoo ci dara nga ne boo génnee li xale yi moom muy cosaanu alal ci génne bori commerçant bi nday jeex nga ne yow amoo ci dara teewul jëmmi place bi daa war a génne asaka waaw jëmmi palma alal jirim daa war di génne asaka place bi daal biñ la ko joxee weer woowu heure bu demee ba dellu si war ngaa inventaire boo inventaire nag bor yi la commerçant yi lebal ci misaal andil nañ la bu doon ceeb la andil nañ la ñaari tonni ceeb yi kat yow maanaam daanaka fukki saako rek nga ci jaayeekoon xam kan des na tonne ak fukki saako tonne boobee ak fukki saako bi ak fukki saako ya nga jaay la ci nekk capital maanaam lañ war a fay commerçant ya loola moom doo ci génne asaka waaye la nga am ci fukki saako yi ci bénéfice ak li des ci place bi lépp da nga ko war a génne asaka loolu mu bàyyi ci xel place boobu heure bu at jotee war ngaa woo ku ko inventaire ñu inventaire bu ñu ko inventaire nag bor yiñ la commerçant yi lebal te fay kooku loolu da nga koy tege nee waaye place bi li ci des lépp dañ ciy génne asaka loolu ñu bàyyi ci xel alal jéem jooju heure bu matee at te mat ni sax muy ëpp 300 nanga 1000 rek kooka asaka def ci war nga ne kon asaka yi bu ñu koy génneel jirim yi lañ koy génneel li ñu doon ay jirim dañoo war a génne asaka kon bàyyi ci xel weer wi ñu la joxoon place bi
heure bu dellusee yow nag bu fekkee da nga cee am wàll ni ki yow dañ la saa yoo liggéeyee kat nangam mi ngi ci am nag yow nag li nga moomal sa bopp bu fekkee loolu matul asaka loolu moom asaka doo la ci war waaye jëmmi palaasu xale yi nag moom daa war a génne asaka te loolu liñ ciy génne mooy bor yiñ leen lebal bagage yi ñu leen lebal te fayagoo ko bagage yooyu moom da nga koy génne teg ne ndax loolu alal jàmbur la waaye nag alal ji fi nekk nga xam ne xale yi ñoo ko moom ak alal ji ngañe ci diggante bi seen bénéfice bi loolu lépp dañ koy calcul éventuel ba xam ne nangam la ñu diviser ko par 40 génne ci asaka loolu nag dañ leen koy wax ba mu leer nañ ñi wax ko seeni mbokk ba mu leer nañ ne alal ji kat dañ ciy génne asaka ñu bari nag dañ koo xamut dañuy def ne alal ji dem rek moom dara du ci war a kay asaka daf ciy war wallahu a'lam